mission jigéen ci kaw suuf ndax dégg naa sax ñuy tudd loolu ñu wax Saint-Valentin muy tudde ko bi su bëggante waaye loolu nekk sunu thème doon te mën na dugg ci biir waxtaan wi waaye damay seetlu léeg-léeg ñoo xamante ni sëy day maanaam sëy daal bokkul seen programme benn kii jëkkëram génn àdduna muy dootuma am jëkkër wala nga yàgg àll ñibbisi ni dootuma am jëkkër wala nga am déception wala nga am nara wala gàllankoor àdduna yooyu ndeysaan wala sax léeg-léeg ñu jiñ ko rab ndeysaan nga xamante ni daal sa bopp dong sa ordinateur yow kese nga xam ne ci loolu ngay nekk est-ce que jigéen war na mën a àgg ci étape boo xamante ni day du muy àdduna complètement nga xam ne mbir sa dootul kii ndeysaan jërëjëf maa ngi lay fay nuyoo jërëjëf di nuyu sëñ Mbàkke jërëjëf di leen jaajëfal nag jërëjëf ndax nit ñi seen complicité bi la xawma nu ñu koy tuddee ndeysaan marqué na leen lool alhamdulilah waaw yooyu ngeen di ca baxalante ko yu kémti yooyu dafa baax ci pénc jërëjëf moo taxoon mag ñi def doomu na jaay ak doomu bàjjan maa ngi leen ci félicité di leen ci encouragé merci di courage ah waaw xalaat mission de la femme bu fekk nu lañ ko waxee sur terre waaw mission ba fa mu jógee nan fa dellu allahu akbar fa mu jógee mission sur terre keroog ba yàlla ni inni jaa'il fil ardi xalifa dafa am kum désigné woon ñu koy wax Adama dafa am kum désigné woon ñu koy wax Adama Adama waaw néeg Adama di forox rek ndeysaan lal ba di foroissé rek yëre yooyu tilim rek boobu bay baramu rek waaw yaram way forox rek ndeysaan di nëbal rek ndeysaan sunu borom xam ni kii mission bi moom doom mënu ko doxal mu bind la femme ne ko dama lay mooña noo xam ne limtali lépp moom ngay man waaw dama lay mooñe noo xam ne limtali lépp moom ngay man te da nga mën lu mënut est-ce que ne ko xam ne ko waaw daal di bind Hawa muy jigéen est-ce que ne ko nag ànd leen yéen ñaar ngeen dem université jàngi waaw uskun anta wa zawjuka aljanna ànd leen yéen ñaar ngeen dem jàngi loolu muy tekk mooy mission bi ñoom ñaar ku ci jàngul rek yàqute ga mën naa départ ci yow kon ànd leen yéen ñaar ngeen dem jàngi sas alit ñu dem ànd ñoom ñaar dem jàngi ci université bu tudd aljanna yàlla bourse leen bourse yoo xam ne bourse marié la ñu dëkk pavillon marié ñoom ñaar ne ci aljanna ja dara manqué wut waaye am ku ñëw yàqal leen ci biir aljanna ja topp leen bi ñu ñëwee àdduna te def déclaration bu rëy rëy moom kooku la aqudanna lahum siratakal mustaqim kooku nag jigéen jum bàyyiwul doo def sa mission déedéet allahu akbar allahu akbar waaw jigéen jum bàyyiwul doo def sa mission boo nekkee ci néegu sëy bi moo lay gëmloo lëm la gëmloo woon ci biir aljanna ja allahu akbar parce que biir aljanna dafa ñëw ne leen ah lu waaw yéen seen table ji man gisuma fii pour fur wi sàngam waaw seen table ji gisuma fi fur wi sàngam bi mu ne gisuma fi fur wi sàngam dañ ko laaj ban fur wi mu ne kon yéen xam leen fur wi nekk jardin bi yëpp ñu ne ko non ñun en tout cas am na fi daal bu ñu tere dañ ñu koo tere mu ne leen kaay ngeen wan ma ko ñu dem ba ne ko mooy bii mu ne est-ce que yéen xam ngeen garab yi ñu tudd ñu ne ko noonu xamuñu ko ñu ne daal xam nañu baam mango papaya banana ñoom pom ak yooyu muy leen kii nag mooy sajaratul xuldi Adam ne ko luy sajaratul xuldi mu ne mooy garab goo xam ne ku ci lekk doo dee boo faloo doo folleeku ñu ne ko loolu am na ci aljanna ji mu ne ay yéen mag ñu toll yéen ñu tere leen dara du ngeen laaj lu tax dëgg la foofa la coow li nekk daal leen di bàpp wane ne maa fi xam waaw léegi nag bëgg a doxal logique gu nit ku ko tere dara da nga koy wax lu tax
ku ko diggal dara da nga koy wax lu tax waaye bu leen fi nekk gëmmu imaanu gëmmu mag yu toll ni yéen ba mu leen bàyyee ba muy dem rek fa akala minha léegi nag loolooy tax Oustaz Alioune léeg-léeg nit toog di jigéen seetaan ñu ne ko xajoo ci gannaawu kenn xajoo ci gannaawu kenn moom jigéen waaw yow xajoo ci gannaawu kenn yow waru kenn may ndox muy naan ngay sukk yow kenn wërta am sañ-sañu ngay naan ndox muy sukk diplôme yi nga yor kenn yoru ko fa nga dem kenn dimbu fa yow féministe nga war a doon da nga war di xeexal jigéen ñi liñ amut nga ngeen ko yëg waaye waroo nekk ci gannaaw jigéen gannaaw góor waxuma laa ngay maye ndox mbaa nga dugg ci waañ moom te mu ne soog ni pourtant wax na dëgg waaw musiba am na de Mbàkke musiba am na de noonu lañ lay jax-jaxale de waaw aslub maarika bi mooy ci biir aljanna ja lam leen gëmloo woon ba fii noonu rek lay def daa yooyoon seenum nopp waaw loolu rek lay doxal moo tax léeg-léeg nit génn àdduna mu ñëw ne la ki nga amoon dafa amatul ci nit ñi waaw ki nga amoon dafa amatul ci nit ñi te kooku rasulullaay rek la ko jëg ndax suñu borom waxoon ne bu leen denc ay soxnaam ci naawam daal ne cell naan la ki nga amoon dafa amatul ci nit ñi waaw boo ko wutalee jëkkër boo wutalee keneen day mel ne gore woo waa ji fa lay toog bu fekkee jëkkër ja ndaw la santoon ba léegi day tudd madame Ndaw yow kay nekkatoo madame Ndaw ba nga ténjee ba am ñeenti weer fukki fan di wàccee kaamil ak wékki photo ko siyaare daa war a amaat keneen kero ba mu ci ñeenti weer ak fukki fan fukki lu fan baax benn war na amaat keneen loolu gàttul sax bu mu ci teg benn fan boo ko ci tegee di ñaawlu ko def yëf rek ma nga indi bi daa ma ngay bakkaar surtout ñu ñaawlu waaw léegi nag bu fekkee oustaz xolam bi dafa bëggaatul kenn nga xam ne day xalaat yu bëree bëri mag la tuuti xale yi di gis keneen di dugg ak génn amatul envie ci sëy seytaane koy liggéey loolu la seytaane def si foofu lay liggéey si mooy maanaam daal toog naan sama waaja daal dootuma am ku ne mel sama fa ma jaar ak moom mënatuma am keneen wala nanga daal loolu liggéeyu seytaane bu amoon ñu fi gën mooy ñu yonent ba doon denc alayhi salaatu wasalaam am déet sallallahu alayhi wa sallam waaye keroog ba yàlla ñëwee daf ne gis nga su leen wàccee waaw danaa leen indil ñoo xam ne ñoo leen gën xayrun min kunna muslimatin muminatin xaanitatin taibatin abidatin sayyiatin wa abkara juróom-ñaar wallahi xanaa Mbàkke bu yàlla waxtu loolu da nga naan ñii kenn gënu leen déedéet nekk te yàllaa ngeeg jaam ñoo xam ne ku fi def yëf mu indil lu la gën wallaay loo fi teg ci mbaax baax bu naree fontoo yàlla ne ko mën naa la fay jële indi ku la gën maa nun sax min ayatin ak na ati bi xayri minha aw mislaha maa la dégg kay waaw seytaane moo lay gëm loolu nga nekk ci di def teg ay photo nangam sama kii sama alaaji ba léegi du ta nangu sax am beneen madame diw déedéet madame Ndaw rek ndeysaan moom ngay continuer rek waaw yow sax jigéen mën na il est parti wallaay waaw il est parti depuis jigéen mën na toog rek bon ni moom daal dul am borom kër waaw l'islam nee na ko mu nekk soo am daal l'islam nee na ko mën nga koo def waaye tuyaa ba yàlla yi bindal kuy sëy nag du la ko bindal maanaam daal comme li xew oustaz nga xam naa damaa bëgg a autonome moo tax sama njàng mi du ma ko caaxaani ko bu la góor ñee ñu ne may nga ne sama liggéey bi laa bëgg a topp ba stable léegi ginnaaw bi nga amee alal ba noppi nag nga ne noo man ay affaire sëy yooyu daf lay tardeel loolu kon wërta nekk choix déedéet loolu indi ko fi woon kon mission wu jigéen war nañ koo jàng waaw war nañ ko très bien mission wu jigéen bu ma doon wax 1 2 3 la ci jiitu mooy mission wu guddi fonction guddi mooy fonction wu jigéen guddi luy fonction am sakan ak taskin jigéen luy fonction am li taskunu ilayha dana ndax fee daf ne wa jaala layla sakana fii nag li taskunu ilayha sas alin doñ ji lu mu bari su guddee guddi nañu kaay leen ngeen tëdd fi noppalu guddi baax na ci ñun waaw tëddal ci lal bii nga tëdd mu ne nga gannaayu guddi di la bës nag
allahu akbar di la wax yu set di la marché ci guddi waaw ñoom talatuñ la dañ dul talati kese ñu ci guddi ci guddi gi laa nekk guddi naturellement bu jant bi soo guddi ba moom waaw li des ko nu ilay xaaj ñëwaguma ci waaw mu ci maa ngi ko jaxale la sakkanaan waaw d'accord guddi moo lay marché que def yëf ndeysaan parce que yaram bi xaw a nayi tuuti boo yeewoo mu des tuuti mu ne la demal nga xëppoo ndox mu tàng nag allahu akbar léegi bëccëg aaye est-ce que xanaa moo tax kon bu jant bi soo tuuti nit naan sama yaram wi dafa dee waaw maanaam bu heure tëddam jotee sama yaram bi dafa diis man faaw ma fatu nga xamante ne guddee koy bés kon guddee koy woo naan ko kaay day guddi dégg nga su xëyee rek daan ni ko comme moom mooy jeeg bi nga xam ne mooy aaw bi bëccëg ñëw na bëccëg jëlug ayam bëccëg nag moom dafa munta sëy dafa ëppal waaw daa xumb sañ de koy xumb la def bëccëg munta sëy jox ji dafa ëpp lool bëgg ci la heure boobu la wax nga dëgg wa jaala nahaara maasha moom munta sëy est-ce que kon jigéen daa xaw a nuróole ak guddi rôle boobu waaw parce que bu guddi nekkee sakkan jigéen moom nekk li taskunoo ilayha kër gi nekk maskan dégg nga Oustaz Mbacké léegi nag bu jigéen ñëw nag fonction mooy li taskunu ilayha li taskunu ilayha mooy li la bëccëg yendoo def guddeeg jigéen wala guddeeg jabar wala guddeeg jigéen ci fonction daal di ñëw nag ñoom jël yëf yi am ak dal xel mi dellu siwaat waaw yaram bi dellu siwaat xalaat yi dellu siwaat moo tax jigéen jooju nga xam ne mooy li taskunu ilayha loolu ci fonction la bokk wa jaala baynakum mawadda wa rahma waaw yàlla ne na ku ma bëgg a xam demal foofa jërëjëf wadda ak rahma macha allah am na solo trop macha allah kon nag daal lu ci nekk rek dafa jar di jàngat mais li ma bëgg ñu rebondir waat ci Mbàkke mooy mission jigéen ci kaw suuf kon ndekete du tabax ay bâtiment ak defari pont ak nangam donte nag tra ngay nit doomu aadama ci kaw suuf moom foo mën a jaar ñàq rek ba jot ca bu dee fu leew baax na waaye bu mu fàtte ni mission ci kaw suuf loolooy sama thème mu tafsir tegu sa sayin mooy baynal imaani wal ilm la science allahu akbar tabax yi baax na de waaye nag yëgal na yaa ko moom oto baax na de waaye moom la yaa ko moom xaalis baax na de waaye moom la yaa ko moom ay yére yu rafet baax na de waaye moomu la yaa ko moom xam nga loo moom al iman nga moom mais kon juge bi fi nekk di juger ak avocat bi wala commissaire bi te nekk jigéen ak commerçante ba gargotière kay togg di jaay yëpp bu guddee ñoom war nañ xam ne jigéen lañu loolu indiwu leen fi mission bi leen fi indi bi ma waxee bel taskunu ilayha ba noppi mission bi daf caa bokk jur ay doom yàlla dafa bëgg ñu jur ay doom gis nga taximan yi jël ci dëkk bi ku am ñett fan weer si woo am problème waaw dëgg la de waaw dàq la rek waaw moo tax bu jigéen demee ci suñu borom da koy laaj sa mission bi ndax def nga ko sa dund gi ci loo ko jeexal sa dund gi ci loo ko jeexal sa ndawe gi ci loo ko ràppal loolu dafa koy laaj léegi nag su ko doxalee na mu ko war a doxalee def ko na ma ko war a def su boobaa jaam na wàcc kon mission bi loolu ci la bokk mooy am fi ay doom yar doom ya defar góor ñi nga xam ne jaar nañ ci sa loxo waaw te ba ngay jël ci côté boobu léegi est-ce que kon xale yi nga xamante ne dañ topp njàng mu gudd mi nga xamante ne léegi xaw boo xoolee suñu système mu njàngale moom daanaka bala ngay pare am 40 ans bu dee suñu réew waaw léegi kon kan mooy toor ci ñoom wala mën nga jàng ba pare am déedéet loolu tubaab bee ko def gone gu juddu am juróom benni at ba am fanweeri at ak juróom nekk ci njàng yow lan ngay jàng benn làkk rek pour dégg ko waaw dégg làkk bi rek mais amuloo benn mi nga xam ne kon njàng mi empêchement la pour mu def mission ci kaw suuf wala njàng mi da ko ci war a dimbali ngir mu def ko ak cee bari am na lu ko ci empêché lool suñ Mbàkke ndax jàng daa war na ñëw rek yee nit ki bàyyi ko mu dem kon ñi nga xam ne dañuy def campagne di wër jigéen ñi ne jigéen ñi seenum njàng day teel a yàqu ndax liñ leen di mayee ñuy sëy jigéen ñi nangam bëgg a encouragé jigéen ñi ngir ñu sax ci école yi day mel ne li ñu wax ni dafa mel ne loolu dafa dëppoo wut ak mission boo delloo ci aslul maarika ci biir aljanna ja ba iblis ñëwee loolu lañ bëgg a wax lu tax ñu naan jigéen lii daa yàqum njàngam li ko fi indi mu koy def ñu ne ko da sam njàng baa ngi yàqu sëy bi
waaw sëy bi ko fi indi. mais est-ce que du kon sëy daa melatul na meloon oustaz nga xam ne góor ñi itam dañoo traité tout jigéen ni jigéen daan nekkee lingeer ci kër gi yëg ni sëy bi noflaay la ci man léegi sëy bi coono la ci moom. su boobaa mission ba jigéen war na def la defut dafa am noo xam ne bu ko defee rek ñu nopp ko bëgg ko. kon lépp jigéen nga koy delloo. parce que mission bi dafa war am ful lay def ko. mais ça am na benn angle boo xam ne. waaw di am xaaral baagal ci mbàkk. waaw di am ful lay def ko. mooy li ko fi indi. du am njàng. léegi li muy jàng sax lan la. damaa war a dégg tubaab. damaa war a di xëy ci bureau yi. ak njàng moom lay damaa war a am xaalis damaa war a am compte. loolu yëpp buy sukkuraat rek ñu koy fàtte. ah pourtant waxuma fàtte de. buy sukkuraat rek ñu koy fàtte. bu nelawee fàtte ko. pourtant am na ñu naan France dégage nag parce que dégage gi moo xam ndax ñun ñëpp comme ñoom ci la yaakaar suñu teraanga est-ce que dégage gi dajaa jaarul. ah waaw kooku benn affaire la. léegi sax ci côté bi ma bëgg a laaj nii. mooy est-ce que jigéen ñi kon loolu moo favoriser jigéen ñu immigré ji ak planning familial bi. xam nga daanaka booy xool dem léegi boo demee ci maternité yi wala nga dem léegi fi nga xam ne fi la ñuy defee loolu dossier yaa ngi toll ni innama. Oustaz Alioune. buñ doon dimbali jigéen. bu amee juróom-ñeenti at dugg néegu sëy. juróom-ñeent tuuti bu doon dimbali jigéen. bu amee juróom-ñeenti at dugg néegu sëy. kooku du alal procureur ñu defal ko formation wu nu ñuy sëyee. bu tollee ci at yi mu war a dem néeg jëkkër mu dem ca. bis bu fanaanee balaa weer waa génn mu jël weer. jamono yim toll ci jamono yooyu bu jëlee weer du am ëmb problème du wasin ci problème du ñàkk soow waaw du ñàkk xel mu yar gone gi moom saa bu feralee ëmbaat ba am 13 gosses. oustaz yaa ngi problème cere bi mu amee 13 gosses ca la teraangay addunaam tàmbali bu ëllëgee ca la teraangay àllaaxiram di tege. est-ce que Oustaz Mbàkke yonent ba sallallahu ndaw si daa ñëw ne ko man de damaa yara dal mu ne ko lu xew. mu ne ko damaa jur denc nañ ko. mu juraat denc nañ ko. mu juraat denc nañ ko. yonent ba ko bu dóor pooj daganoon da nga koy dóor mu ne ko lu xew mu ne ko jigéen ju suul ñetti doom. loo defoon yàlla bànnal ko. masha Allah masha Allah. mu ne ko yàlla na juróom kon. ndeysaan kon yaa ngi bëgg wan rek ni kon amum doom daa am solo. amum dafa weesu am solo même ci àdduna si dong. Oustaz Alioune. faqultu astaghfiru rabbakum. innahu kaana ghaffaaraa. yàlla ngi yur ay lim ay teraanga. yursil samaa aleykum. midraara lu mu ca teg. wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina. foofu pluriel la wax de. baniina ay doom. waaw waxut wépp wab nan. waxut wab nay nii. baniina baniin. ay doom yu bëree bëri. doom yu bëri mooy teraanga. est-ce que ay deux gosses ak benn. loolu dunduñu tubaab la. parce que ñu wóoloogun yàlla. tubaab bi. ba fii nu toog wóoloogun yàlla. mais ñun nag oustaz léeg-léeg day mel ne dañuy dugg ci gaalu tubaab ba noppi ne ko duñ toog ndax wóoluwuñ la. waaye Mbàkke guddal fan waaye pour nga dem it nga dem te ñëw. guddalu déedéet guddaluma sax dama ne. li ngeen di dugg ci gaal gi te duñ toog. waaw ñun daal ci gaalu tubaab la ñu dugg ba ci biir ne ko nag duñ toog nag waaye nag sa gaal gi moo ñuy yóbbu xam nga loolu du sotti. gis nga alayhi salaatu salaam buñ toogee dëgg yi dem ñu waaw. daa toog ca jàkk ja. wóor na ko ni lii danoonu dal. mu ne nu. la tattabi'una sunana man qablakum shibran bi shibr. hatta law daxalu juhra dabbin daxaltum. Allahu akbar. xam nga lu ma tiit. ngeen di yëgër di topp ñu leen war na topp. billaahi. topp ñoo xam ñoo la war a. waaw ba di ko roy ci yu doyee di yi muy def. yu doyee di yi muy def ñu topp ko ci. loolu la tuddee. paxum mbëtt. yu doyee di yi. mbàkk mbëtt dafa mën a gas. déedéet du gas te dafa dul dugg sax. mbëtt bopp bi rek lay nëbbu bàyyi yaram ci biti. waaw. te saa bu duggee ci paxum jàmbur la mais mu mënut a gas. da coq ci rek dugal ca ndigg la jàpp njàmbur. nga jàpp xëcc yi. mu ne noonu ngeen di toppee nag nit ñi di yëgër seen ginnaaw ba buñ duggee ci paxum mbëtt. ngeen bàyyi seenum pax yéen fekk lañ ci paxum mbëtt ma di buuxante. Allahu akbar la ilaha illallah. saa bi ne ko xanaa yëfoo rek na sawaay mu ne bu dul ñoom ñu muy doon. ci jóg leen ñu julli. ma dem te ñëw.